asalaamaaleykum mbokk yi mbokku téléspectateurs yi daal leen ak jàmm ci xibaaru météo bi li ci gën a fës nag nekk gànnax daanaka ngelaw lu takku goo xam ne ñu ngi koy xaarandi mbokk yi ci côte Sénégal bi yëpp daanaka diggante Grande Côte Petite Côte bu boori Casamance ngelaw loolu nag dana tàmbali ëllëg ci talaata gi bu 11h ci guddi jotee dina fi desandi nag ba ci guddi ak alxames bu minuit jotee mbokk yi nag ngelaw lu takku la ñu ngi ñaan suñu mbokku nappkat yi ñu bàyyi xel xibaar gu ni mel ngir mën a aar seen bopp ak seen i jumtukaay bu loolu weesoo ñu jàll ci jaww ji gis ngeen asamaan si dana wéy di ami niir teewul nag danañ gis leeraay asamaan ci yenn gox yi waaye niir nag dana fës bu baax ci réew mi ba tax na sax guddi tey gi la jëm nag ba lëg ci suba mbokk yi ñu ngi xaarandi asamaan soo xam dana ami niir diggante bëj Saalum bëj Gànnaar ak diggu réew mi ba tax na ngelaw li tamit dana jóge ca boori bëj Gànnaar loolee tax na nag température dana wéy di wàcc bu baax ca boori sow rawatina ca boori Ndakaaru Thiès jëm Louga ak boori Ndar fukki degré juróom-ñeent jëm ñaar fukki degré la ñuy xaarandi ci gox yooyu le ba tax na péex mi dana fi desandi bu baax ci gox yooyu le mbokk yi li des ci dëkk bi nag ñaar fukki degré ak ñaar jëm ba ñaar fukki degré ak ñeent la ñuy xaarandi diggante Sine Saalum ak Bawol waaye tamit ca boori ba Gànnaar ak penku température yi gën a kawe nag ci daanaka guddi tey gi la ñu ngi koy xaarandi mbokk yi ca boori Casamance rawatina ca boori Sédhiou Kolda waaye tamit ci Sénégal oriental diggante Kédougou jàpp Tambacounda jëm ba boori Linguère température dana dalee ci ñaar fukki degré ak juróom jëm ba ñaar fukki degré ak juróom benn foofee dana xaw a tàng ci guddi gi waaye nag seddaay bi dana wéy di des diggante Ndar ak Ndakaaru ci guddi tey gi mbokk yi ëllëg ci diggu bëccëg gi asamaan si dana wéy di ami niir waaye jant bi dana fës bu baax tàngaay bi nag dana wéy di fës bu baax ci réew mi rawatina boori bëj Saalum ak boori penku bëj Saalum température dana dalee ci ñeent fukki degré jàpp ñeent fukki degré ak benn diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda waaye tamit ca boori Kédougou ak Tambacounda ñeent fukki degré ak ñaar mooy température bi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ca boori Kaffrine jëm bu boori Bakel li ci réew mi nag température dana xaw a wàcc waaye teewul tàngaay dana desandi ci diggante Diourbel Fatick Kaolack ak ay température toll ci fanweeri degré ak juróom-ñaar ba juróom-ñett fanweeri degré ak juróom-benn ba juróom-ñaar ca boori Podor jàpp Louga ak boori Linguère la jëm ca boori sow nag foofee température dana wéy di daal bu baax ñaar fukki degré ak ñett ca Ndakaaru fanweeri degré ak ñeent ca Thiès jëm ba boori Ndar mbokk yi ci tënk rek tàngaay bi dana fi desandi rawatina ca boori bëj Saalum ca Casamance ak Sénégal oriental waaye tamit ci yenn goxu diggu réew mi jëm ba boori penku Ndakaaru nag dana wéy di daanaka am ay niir ak i ngelaw yoo xam ne dana jóge ca biir géej ba tax na tàngaay bi du ko taxa fës ci capitalu Sénégal mbokk yi guddi gi jàpp bët set bi seddaay bi dana desandi diggante Ndakaaru jëm ba boori Ndar waaye nag tàngaay bi dana fës bu baax ca bëj Saalum jàpp boori penku réew mi li ma doon xibaar yi di ko jeexee rek mbokk yi ak ngelaw lu takku gi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi ëllëg ci guddi gi daanaka guddik àllarba bu 11h jotee dana jeex nag mbokk yi guddik alxames bu minuit jotee lii moo gënoon fës ci xibaar yi jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf mbokk yi